إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bu tedd bii di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu ko ci ñaan ak lépp lu ñu ko ci jaamu mu nangul ñu ko fulal ñu ko dencal ñu ko ba ëllëg yowmal xiyaam. mbokki jullit yi suñu waxtaanu tey ñu ngi ko bëgg a def ci benn melokaan ci jikko ju tedd joo xam ne lislaam da ko gërëm, suñu borom subhanahu wa taala gërëm ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko, muy jikko li ñuy wax al amaana, muy ak kóolute wala ak li ñu naan juste wala honnêteté nga xam ne mooy sellal bi nga xam te ni moom la suñu borom sàkku ci ñun ci lépp. ndax suñu borom moom ñu waxee ne dama leen bind pour ngeen jaamu ma, daf ne waaye jaamu boobu sàkkuma ci lenn lu dul ngeen sellal ko, wa maa umiru illa li ya'budullaha waaye muxlisina. kon sellal boobu bala ñu ko man faw ñu melowoo jikko jooju muy honnête, nekk ñu juste, ñoo xam ne daray tappale wala daray loo xam te ni naka su dul noonu du nekk ci suñu xol. jikko jooju di jikko ju suñu borom gërëm mooy wóor, maanaam am kóolute ba noppi honnête, nga xam ne benn lu ñuy wax tricherie du nekk ci yow. ndax suñu borom subhanahu wa taala jikko jooju mi ngi tagg ñi nga xam ne dañ koo amee, di wax ne wallazina hum li amanatihim wa ahdihim raa'un, mooy ñi nga xam ne dañoo honnête, lépp lu ñu fasal nit wala ñu tënk ko am nit duñ ca dindi benn virgule. waaye suñu borom waxaat ne maa ngi leen di digal su ngeen amee ak ndénkaan wala ak kóolute ngeen sàmm ko. wallazina hum li amanatihim wa ahdihim raa'un mu waxaat tam inna allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha. yàlla mu ngi leen di digal ngeen di delloo ndénkaan yi ci seen borom, te delloo ndénkaan ci boromam dañ koy jàppe honnêteté. ndax nit bu honnêtul du mën a delloo wala gardal ndénkaan ka ko dénk ba waxtu jot ko jël ko mu delloo ko comme na mu ko dénk woon. dinañ ci ñëw insha allah. ndénkaan nag ay xeet yu bari la. ndénkaan mën naa nekk lu matériel, waaye mën naa nekk loo xam ne lu maanawi lay doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam di tax ñu xam ne honnête ak denc secret ak téye ndénkaan dafa am solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñett yi nga xam ne moom la ñuy xàmmee ab naafiq, te ba mu koy wax daf caa boole wa iza tumina xaana, mooy koo xam ne honnêtul, koo xam ne loo ko dénk moo xam ci secret la wala ci alal wala lu mu mën a doon, boo ñëwee daal dana ca dugal naka su dul noona. mu waxaat ci beneen xadis ne laa imaana liman laa amaanata lahu, mu ne képp koo xam ne amoo jikko boobu muy honnêteté boobu wala juste boobu, nee na sa ngëm matut. loolu nag mooy lan? li ci jiitu mooy alwafaau bil ahd. nit bu fekkente ne dafa honnête, li ñu koy njëkk a xàmmee mooy day sàmm kóllëre. ndax kóllëre gi nga xam ne fasante na ko nit du dañee ci moom mukk wala muy yàqoo ci moom. waaye bokk na ci tam li ñu koy xamee mooy nit ku dëggu ba noppi sax ca dëgg ga. ndax dëggu yomb na, waaye li jafe mooy nga sax ca, nga xam ne fu mu la mën a fekk ak lu mu mën a doon ak lu ci sa intérêt bañ a nekk da ngay taxaw ci dëgg gi rek, comme ni ñu ko suñu borom digale. ndax li mu wax kunu xawaamina bil qisti shuhadaa lillahi, na ngeen taxaw ci dëgg, te lu ngeen di seede wala ngeen nekk ca na ngeen ko seede te yàlla tax. ndénkaan googu nag pour nga mën koo garder, mën a am jikko boobu, faw nga bàyyi xel lu bari. bàyyi xel na suñu borom subhanahu wa taala mi la ko digal, mi la digal nga dëggu, digal la nga honnête, lu mu mën a doon bul jàpp ne sa dëggu googu dala koy xañ, waaye lam lay fegal ëllëg ak lam lay jariñ ëllëg moo ëpp. ndénkaan nag
ñaari xeet la am na ndénkaan bu matériel waaye am na ndénkaan boo xam ne comme secret wala yu mel noonu nit ki tam bu fekkente ne am na ci koy honnête dina ko di wattu. honnêteté boobu nag dafa bari ay xeet bokk na ci comme ni ñu ko waxee sànq di wattul boppam di wattul nit ki ndénkaan li mu la dénk garder ko def ko comme sa yëfi bopp ba waxtu wam ko war a jël jotee nga joxaat ko ndax suñu borom comme ni ñu ko waxee woon sànq moom moo ñu ko digal moo ñu wax ne man maa ngi leen di digal su leen nit wóoloo ba dénk leen ngeen teel ko ndénkaanam googu ba jël ko jot ngeen delloo ko inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa iza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. naka noonu honnêteté boobu danañ ko gis tam ba tey ci liggéey su fekkente ne jikko jooju mi ngi ci yow da nga ko defee na mu ware te doo ca dugal benn tricher wala loo xam ne da nga koy def ngir ngistal wala yu mel noonu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñu borom dafa bëgg nit ki sax buy liggéey bu mën a doon mu sellal ko. inna allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqinahu. waaye itam comme ni ñu ko waxoon sànq honnêteté boobu dina feeñee ci tam dénk secret bu la nit dénkee secret ne la teelu ma ko te bul ko wax kenn bu mu xëy rek fekk ko ci mbedd mi ñépp jot ci. waaye noonu naka noonu honnêteté dinañ ko xame tam ci nga wattu sa cër yi nga xam ne moom la sa borom dénk ndax ndénkaan la moom tam te bi mu la ko dénkee dafa am lu mu la ci digal wax ne la moom nga ciy def nga fexe ba tënk sa cër yi ba lépp loo xam ne neexul suñu borom nga jëm leen koo moytul. waaye bokk na tam ci honnêteté ni ñu koy xamee mooy di nangu soo juumee ndax bari na ci nit ñoo xam ne su keneen juumee de yàkkamti nañ loolu wax ko waaye ñoom bu ñu juumee pour ñu nangu ko lu jafe lay doon te loolu nag tey wane na kon yow honnêtoo ndax bu fekkoon da ngaa honnête même bu mbir mi tegee sa kaw da nga xam ne kat man nii maa juum ndax doomu aadama dong laa damay juum ne ñëpp nga daal di jéggulu bu fekkee daal laa jéggulu wala nga réparé ko su fekkente ne mën nga koo réparé. astaghfirullah alazim li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hadiyahu ila yawmi ddin. ya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. mbokki jullit yi honnêteté boobu ak kóolute googu ñu doon wax dafa bari ay ngëneel bari ay njariñ ndax li ci jiitu mooy képp ki nga xamante ne moom melowoo na melokaan boobu day bokk ci ñiy gañe ëllëg ndax suñu borom subhanahu wa taala ba mu ñuy wax ñi nga xam ne dañuy texe ëllëg gañe te gañe gi mooy dugg àjjana daf cee boole walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'un ñi nga xam ne dañoo honnête ba lépp loo xamante ne fas nga ko ak ñoom wala ñu dénk leen ko danañ ko wattu ba du yàqoo mukk ci ñoom. waaye bi ci des tam mooy honnêteté boobu bu tasaaroo ci société bi day tax ak dal am ci société bi ñëpp wóolante su ko defee ak cofeel ak wóolante day daal di dox ci diggante nit ñi te bu boobaa ñëpp am jàmm. mbokk yi honnêteté boobu bu ñu xoolee ci mag ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon di ko dali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya ak mag ñu baax ñëpp bu ñu gisee ci seen histoire dañ ko ciy fekk bu baax a baax. nettali nañ imaam Abu Hanifa wax nañ ne dafa jaayloo woon benn xaleem benn yéreem pour mu jaay jox ko pour mu jaayal ko xale bi dem jaay yére bi nekk yére bi dafa amoon tuuti yàqu-yàqu ci am moo xam dafa xotteeku woon wala nee nañ daal amoon na benn sikk bu ndaw bu ci amoon. waaye Abu Hanifa xale bi ne ko jaay naa yére bi mu ne ko ndax leeral nga ki nga ko jaay sikk si ci nekk mu ne ko déedéet dama ko lem rek jox ko. Abu Hanifa ne ko ndax mën ngaa gis ki nga ko jaayoon mu ne kooku de ci marché balaa dajeeg moom rek dem na xamatuma fu mu nekk. Abu Hanifa dafa jël njëgu yére boobu saraxe ko nee na loolu du ko lekk kon kooku honnêteté intérieure bu mat sëkk la amee woon. waaye itam beneen xissa bi ñuy nettali ci diggante ñaar ñoo xam ñoom ñaar ñëpp yàlla daf leen a wërsëgale ñu amoon jikko boobu ndax waa ji dafa jënd benn terrain ci moroomam bu mu ko jëndee di defar terrain bi fekk fa benn or bi mu fa fekkee or mu woo waa ji ko jaayoon ne ko sa terrain bi nga ma jaay kat dama cee fekk or yow yaa ko moom
ndax man terrain laa jëndoon ci yow mu ne ko moom tamit man bi ma lay jaay terrain bi laa la jaayoon te bu ma la ko jaayee laa ci pare ndax xaw ma woon dafa nekk ak lu fa nekkut kon yaa ko moom ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk mel na ku bëgg a débarrassé wu ci or boobu ndax jàpp ne moom moomu ko bi ñu demee ci attekat bi xool xamul nu mu leen di attee mu laaj kenn ki wala ñoom ñaar ñëpp mu laaj leen ndax kenn ku ne ci yéen am na doom bu góor ak bu jigéen boo xam ne toll nañ ci sëy ñoom ñëpp kenn ku nekk kii ne ko man am naa doom bu góor boo xam ne mat naa am soxna kenn ko man am naa doom bu jigéen boo xam ne mat toll na ci sëy mu ne ko li ma leen di digal mooy ngeen boole leen ñoom ñaar ndax yéen ñaar ñii xam naa ne seen njaboot suñu leen boolee wax dëgg yàlla meññet mu barkeel la ñuy meññet su ko defee ngeen jël or boobu nag ngeen jox leen ko ñoom ñu dimbali ko kon loolu day wane ñoom seenu dëggu ak seenu honnête fi mu tolloon yàlla ñu yàlla dimbale ba ñu mën koo melowoo rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina azaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab qum ila